maam li mu jot a def dem ci aéroport bi di jooy mu jur polémique dem ba Bijou Ngoné di wootante ak moom téléphone ndax jàpp nga ni tamit femme battante bi mu doon vraiment warul woon mën a dépasser lu mel noonu def cri de cœur mais bañ ci boole ay. non booba xam naa dafa jaaxle rek te pare déggu woon lu ko waa aéroport bi wax looloo ko jàpp xam nga boo jaaxlee rek nga fi am nga samp sa lance problème bi am nga wax pour nga war àdduna yu jàppale rek la. mais ñu jàpp ni da doon jooy juste pour sénégalais yi am ci moom xolu yërmande mun ko yërëm jàppale ko. non jooy maam gaawut a jooy maa ngi mu mayam man dëj sax duma ci gaaw a jooy waaye ba ma gisee maam jooy dama ne ko maam kon affaire bi ndax métti na ko. est-ce que jooyul woon leneen maanaam lu bokkul ak li nga xamante ne dal na ko ci aéroport parce que dégg nañ ko mu ne doomam dafa feebaroon mais après bu loolu lépp weesoo dafa mel ni attaques yi muy jot ci réseaux sociaux yi dem ba famille dugg ci bokk na ci li waral jooy yi dafa am ñoo xam ne dañu jàpp que ni loolu lay jooy mu bokkul ak li mu dund ci aéroport. non aéroport bi lay jooy ndax affaire de famille am loolu yaakaar na mun na cee jooy ndax non munu cee jooy non munu cee jooy maam lu mu war a lijjanti ci affaire famille moom famille am la waaw. mais bu ñu demee ba maam def sorti génn ne dafa am ñoo xam ne dañu nekk États-Unis di jënd ay mbokkam ay rakkam ñi nga xam dafa bokk ak ñoom nday ak baay. boo ma ci laajee dama ci sawar man mii sax noonu la ma de ba ma xoolee ak maam jënd na ma lu ne defal na ma ko. lu ne defal na ma ko boo jubóo ak maam boleke ma li maam mu ndaw wax loolu dëgg la kon nañ bàyyi mbokku jàmbur yi ñuy ànd te yàlla rek tax yow imagine nit ki nga koy defar mu dem ba ci digg ba mu jubóo ko nga ne ko indi ma say bagage yi ma la may pour lan nañ bàyyi loolu moom mi koy def mi nekk États-Unis na ko arrêté. te képp ku mu ko defal nag na nga xaar sa bis. sekk na ak man teral na ma may na ma xaalis sama lekk te dama koy lekk faraaf fos ndax xam nga lu tax sama liggéey nday la. d'accord mais noo leen xamante ba egg foofu. TikTok la ma gisee jël sama numéro di jënd chaque jour day jënd 1 million. di ma teral di ma may di may samay employé di may samay càq-càq ku ne may na la. baaba ko ñoom bongo ñëpp ku ne lekk na sa wërsëg. ñu dem ba ci biir après moom ak maam lan lañ jotee. non moom ak maam ak moom xamante wuñu musuñoo xamante ku dee ak sa bàmmeel ak nodd gi xamante wuñu de man kay xaw ma lu ko maam def man loola ma jaaxal ndax man xuloon naa feeg maam ma jàppanteeg man di ma teral lu ne def na ma ko événement bi ma njëkk a foire fii ma njëkk a jox xaalis ma jënd ay bagages. mais am na ñu ne sa jote ak maam ci jamono jooju ci moom la jóge. non jógewul ci moom de jógewul ci moom boobu daa fekk man ak maam xuloo mu jël ay xaalis ma ko may ma jubóog maam mu téye loxoom boleke ma. kon maam daf koy déranger. xam naa maam da koy déranger. dañu dégg maam Ndiaye ne dafay jël xaalis ginnaaw bu ko joxee ay mbokkam. yow sax bokk nga ci ñi mu corrompé parce que wax na ko. mais nee na dafay jël maanaam ay xaatim ak yi ni mel maanaam di ko boole ay sëriñ di ko liggéey pour yàqu. non loolu moom mosuma ko defal te bu ma ko defaloon man jaal mbëgg jaal tuma nangu mbokkam bu ñu la ko defalee ñu nangu ko ñoom seen affaire la. mais lan moo tax yow Fanta ku ne xam sa diggante ak Mame Ndiaye Savon mu la doon defal ay teraanga te ku ne xam wax dëgg neex yàlla complicité bi am seen diggante nga ko doon nangu lu waraloon. non maam sama xarit la nag dañoo yàgg man ak moom. mais lu waraloon kay dina jox xaalis nga di ko jël te mu jotee ak maam. déedéet ba may xaalis musul taxaw ne Mame Ndiaye moo tax ma may la xaalis damay jaay saag mu jënd fekk ma sama place te jullu ma sama place laay foon naa ko benn jour ne leen am ku toog live ku góor ne ma. sëriñ boobu en live ne ma kooku moo la jox xaalis nga ubbi sa place ma ne ko daf ma fekk si sama place ba bor ba tey maa yow may waxee yow nii amel na ma 250 000 greffage yi ma war a fay ku nekk États-Unis ba may xaalis waxu turu Mame Ndiaye daf ma doon jëlee di ma may jël sama xaalis di lekk ma ne sama liggéey ndey saag bi jar gi bu ci jëndee njëgu 1 million dama jël sama 1 million fa dugg sama poos noonu laay def. da ngeen dem ba ci biir naka nga def ba xam ni moom ak maam neexul. non dama xëy ma jubóog maam léegi man dama jékki-jékki mu boleke ma léegi ba ma boleke ma woo sama mag bi mu ne ma ne ko waaye dama gis diw daf ma boleke lu tax mu boleke ma mu ne kii ne ma dafay siisu xam naa li nga jubóog Mame Ndiaye Savon moo tax mu boleke la ma jëlaat sama numéro 78 bi vocal ne ko diw man lan laa la def ba nga jékki-jékki boleke ma mu li sama vocal tontu ma xam ne li ma jubóog maam mu ndaw moo tax mu boleke ma. kon moom Mame Ndiaye moo ko neexul. xam naa maama ko déranger maam moo ko déranger. mais tey bu demee bay jënd ay rakkam parce que gis nañu li nga xamante ni jot na koo wax rakku Mame Ndiaye bu góor mu jënd ko di ut ay information ci maam yan information nga jàpp ni moom la soxla ci Mame Ndiaye. non moom bu laajtee rakkam yi sax rakkam yi mënuñoo xamal dara Mame Ndiaye maam xam naa ko. Kumba Ja ba muy ñëw place maam amul ku mën a taxaw ci réew mi ne maa ko fekkee man nday mbili gi toog maa fekkee ba Kumba Ja dañoo place maam boobu ca place bu ndaw ba la woon. d'accord
diggante maam ak Coumba Dia wax nga ko léegi ñu gis ni mu jot a demee maam dàq ko ci place am ñu ne Coumba Dia dafa def détournement 5 millions ñii ne 3 millions ñii ne 2 millions ba tey kenn xamul lan moo xew ñu jékki-jékki gis Coumba Dia jóge ci place bi ñu commencé ŋàññi maam ne wax dëgg neex yàlla naqari deretam weesu na waaye dafa mujjee ñàkk teggi ndax bu demee bay dàq ki nga xam ne dafa bokk ak moom ndey. non Coumba Dia loolu erreur la li ma waxoon laa la wax démb sama live bi nee naa leen diggante maam ak Coumba Dia ba ñu xulee waxuma ci ndax affaire dem bokk la maam mu ndaw du dàq Coumba Dia da ko doon yar te ba mu xoolee ne yar gi mu ko doon yar mu indiwaat na ko ci rakkam teg ko ci wetam. mais lan moo indi coow li ci réseaux sociaux. réseaux sociaux bi comme lan la. maam ak ay rakkam. non loolu moom dese na maa leer. mais est-ce que jàppoo ni tey mënoon nañ ko régler ak seen famille régler coow li mu jeex bañ a agsi ci réseaux sociaux yi parce que famille bu ne day am problème. moom dëgg la famille bu ne day fa am problème waaye comme réglé woon ko seen biir mooy dëgg moo tax maam nee na ku ko ci woo di ko ci laaj danaa loolu affaire de famille la. d'accord li nga xam ne maam wax na ko bokk ci information boo xamante ne bett nañu bari parce que maam Ndiaye buñ ko laajaan ci digganteem ak borom këram li mu daan wax moom mooy maa ngi ci buum ba tey maa ngi sëy mais démb dafa def benn révélation ne dafa divorcé ak borom. waaw kon loolu la wax kon da ngay jàpp li maa wax man sama xarit la waaye loolu yëpp waxaguma ci dara. xamoo ci dara. non non dëgg la maam moo nekk koo xam ne dafa am sutura. ay wàllum sëy maam lu ko mos a naqari ci sëy mosuma ko yëg man jaar mbag jaar ca barki Sëriñ Babacar Si ndax muñkat la moo tax. muñkat la lu ko naqari ci sëyam du ma ko yëg. waaw. lu naqari ci sëy maam mu ndaw man mi xaritam mosuma toog ba nettali ma ko. bañ dalee ànd ba tey bu añee wala bu lekk la wala bu réer yëpp mosuma ko yëg waaw. mais maam dañ ko mës a dégg mu ne utul xarit. kàddu yooyu nga xamante ne daf ko wax te yow da nga ne maam Ndiaye sa xarit la lan ngay tontu. non loolu déggoo leen benn jour moo ko laay fam maam bu ne waxul wutul xarit waxul lu am maam bu waxee ne wutul xarit waxul lu am maam sama xarit la man it moom xaritam la ça veut dire bu toogee di wax di laay fooy sax du ma leen waxuma ak Fanta Mbuub bala ngeen a yaakaar ne Fanta Mbuub laay waxal waaw. ah bon mais wax ji yow lañ ko waa yow la ñu xamal ma. waa ñiy bind bari nañ maam amul man kase bëri na ñi maam am nay xarit am nay àndandoo am na ñuy ñëw ci palaasam. mais Fanta Mbuub rek la ñuy dégg. man la ñuy dégg waaw man moo tax man laa ànd maam sama xarit la. mais wax jooju vexé wu. non musuma boxe ndax xam nga tam bu ma boxe woon bu maam toogoon waxut ak man wala diwoowuñu wala déggantoo wala taxawuñ ñun ñaar di waxtaan mën maa naqare. mais dañu gis ci palaasam photo boo xamante ni yéen ñaar yéen a ci àndoon bi coow li amee maam dindi. ba coow lan amee. ba ñoo xuloo man ak maam ñi neex nañ maa ngi maamu doo kañ lay xuloo kan lay xuloo jubóo ban jubóo ban la xuloo bu njëkk ba ci dafa neex xuloo bu njëkk ba photo boo demee place maam fekk ko boo demee sama place fekk ko photo maam non bul wax xuloo bu yàgg ba non boobu fekk na photo bi ñëwul photo bi moo indi jubóo bi xuloo bu cob ban man ak maam dañoo xuloo non boobu yàgg ba la boobu photo bi moo indi jubóo bi photo bi moo indi jubóo bi déggoo li ma photo bi moo indi jubóo bi ndax li nu mu tudd li ki nekk États-Unis moo ñu defar photo bi li caa moo defar photo yi indi ñu ko defar maam ndaw kaas defar ma photo ak man ak kaas indi ñu ko pour jubóo mbay yaara moo ñu jubóole maam koor kon xon ça veut dire yàgg na. mais bu ñu nee yéen seen ànd dëgguwul parce que li ngeen di wane ci réseau yi ak li nekk ci seen xol du benn te ku ne xam sa diggante ak maam comme ni nga ko waxee yéen ñaar benn ngeen tey bu ñuy wax ni Fanta ak maam seen ànd dëgguwul ndax vraiment li ñuy wane ci réseaux sociaux yi ak boo ubbee seen xol la nga cay fekk lan la. man de barki Serigne Babacar Si moo yaakaar maam de samay ànd ak li may ànd ak moom dafa dëggu ci man. dafa dëggu ci man te amaane moom dëggu na ci moom dafa ma leer. ñii wax ne da nga leen bàyyi ñu wax déggoo li ma la Sénégal njaay bu ñu gisee ñaari nit ñoo xam ne dañoo gëj a déggante nekk seen liggéey di focus ñu gëj a déggante ci TikTok beeg yooyu ñu ne dañoo xuloo fan yii waxoon nañ ko fi maa ngi maamu amul ku ma woowoon ne ma yaa ngi maamu daw la lañ jote. coow tànn biir ba barki Seydou dama génn wax sama gas sama confiance. ah mais Fanta nag sa dëgg gi nga wax dafa métti. non méttiwul. ñu bëri dañu ne maam li mu dem ci tànn biir gi dala métti. barki Serigne Babacar Si musuma métti barki yonent bi tey jii maam ku ma xuloo la ma yëgoon damay dem ba tey laa koy mën a dem maam tey bu rayante woon te kenn tey kooku yëgal ma ko damay dem ba mu neex
maam du ma sàkkal fu may dem moom dama ko sàkkal fu muy dem. maam Basine moom jotewuñ dara dëgg yàlla jotewuñ dara maam Basine mooy xam naa nit a ko sollaal ba mu jékki-jékki rek jëpp ma. jote aw moom mënu ma la wax ni maam Basine Thiam lii laa ko def ci réew mi ba pare dafa garaaw li ba mu toogee waxaatee ne fanta bu moo ne ma lu tax woowoo ma tànn bi maam dafa garaaw waxuma ko lool de moom ma woo sama téléphone bi lépp da cee nekk dafa leer. maam Basine Thiam ba ma wooyee dafa ma woo téléphone jëkkëram ñëw fi wax ak man ñaan ma njëkk ak teraanga ne ma damaa bëgg ngeen nekk ci jàmm ndax dama jékki-jékki gis ngay laayfal maam Basine ma ne ko xamata ma laayfal ko nit ñi lu ñuy wax naan man maa ne tànn bébé da koo naqari yooyu moo tax ma ne ko dama koy leeral man ku ma woo sa yëf ma dem ku ma wool du ma dem ndax fu ma dem sans poste bi moo fay jeexee bu ma toogee sans poste bi moo fay duufee. mais lu tax nga ne maam Basine dafa xëy maanaam mere la. maam Basine dafa ma ko dara xam naa nit ñee ko sol rek àndandoom yi bees rek ñoo ko sol xam ci yàq ko ci fantan mooy xarit ki bi ànd mooy duulkat bi rek moom rek la du keneen moo ko yàq waaye maam Basine may ànd ak moom ba moom sa ànd ak moom ba may toog maam Basine dama ko respecté jox ko cëru mag bañ na ko maam yëre bu may dem xew maam Basine moom mu koy ñawal barki Seydina Muhammad waaye nit dina la fekk ngay nekk nit ki si jàmm mu jaxase la ak moom moo tax maam Basine moo waxee keroog ne ma xew ba dangaa toog mer nangam sangam may la loola woowu ma ko ci yooyu moo ma woo maam Basine ma woo jot samay assistante jox ma ko ma ne ko maam loolu ça va yaa ngi ci jàmm mu ne ma ça va mu ne ma Fanta sama rakk ji damaa juum nangam sangam damaa juum ak yooyu nangam sangam waaye damay ñëw ba sa pala dama fa soxla ñu jël si ko nii la ma waxee téléphone ma ne ko dëgg la ba tey déggoo ma tontu maam Basine ba tey amul lu ma ko tontu tontu ma ko lu mu wax ma ne ko baax na dama ko tontuwul. da nga ko mere. non merew ma ko nit damaa bëgg booy wax da ngay wax lu am man noonu laa mel dama direct moo tax nit ñi dama ñax kees sax. da nga bëgg a wax ni maam Basine dafa faux. daa faux waa. d'accord problème bi am ci seen diggante jote yi ngeen di jotee bu ngeen àndee tey suba ngeen xuloo gannaaw suba ngeen jiboo est-ce que tamit jotul yéen ci seen biir comme ay jigéen ngeen toog vraiment defaraat seen ànd ngeen defaraat tamit vraiment seen toogaay pour seen ànd mën a dëgg. non ku ne déggoo li ma la wax jamono ji ku ne mi ngi sa yoon ruq di ko ruq ku ne na toog sa place di ko ruq loo mënee nga wane ko mooy dëgg man décision yooyu laa jël aw ma xaritu àndandoo ci TikTok ba aw ma kenn ku may dem toog maa ngi sama place toog jeex na. parce que dafa am lenn lu xew muy femme yàq femme. femme yàq femme dafay am moo fi bëri mag yàq femme am na fi femme yàq femme am fi mag yàq femme dafay am mag yàq femme am na fi xam nañ ñu ma wax buñ seetaanee vidéo bi nañ xam. mais Fanta lan nga bëgg a wax. loolu duma ko lee dama ne mag yàq femme am na fi femme. wax ji dafa léttu faaw nga leen li ma la wax ki koy léttu ki ko war a firi bu ko déggoon na ko firi. mais mooy kat. xaw ma de xaw ma ko xaw ma de dama ne xaw ma mag yàq femme daal am na fi mag yàq femme yi arrêté leen ngeen bàyyi xale yi ngeen yàq ndax ay mag ngeen da ngeen war a toog waaw jël pause te yow seen kurus di julli di ñaan di jaxase xale yi bu ñu xuloo waaye di rabaja rek arrêté leen. ñi am ci buñ jógee ci Fanta am fa buñ jógee ci maam. moom déggoo li ma la wax ñoom tant que boo ne may xaalis moom buñ demee ci Fanta wax ay bal dem ci diw wax ci bal dem ci maam Ndiaye sa wax ay bal noonu la ñu ànd ñu ànd dem léegi jamono ji xam lan laa jël xale ba ànd ak man ànd dëmb ma ànd ak ànd dëmb jax na tàkk. lan ngay wax maam ci fameem rawatina ay rakkam parce que bu ñu demee ba am ñoo xamante ne vraiment ñi ngi jéem pour am ci maam information tax ñuy récupérer ay rakkam gis nañu Coumba Dia sortie bi nga xam ne daf ko def jooy ne daf ko metti wax dëgg neex yàlla li ko dal te itam corrompu nañ ko boo amoon loo koy wax su problème amee ci digganteem ak fameem lan nga koy wax waaw ak sa dex. non maam lu ma koy wax daal dama koy wax ne ko lu mu gën a mën a téye rakkam yi mbokk mooy lépp. Coumba Dia lu mu mënee jàpp maam na ko jàpp Sadi lu mu mën a jàpp maam na ko jàpp ndax maam dafa sonn ci ñoom ndax loo toog loo dégg danaa samay famille moo tax may sonn nañ ko gën a jàppale gën koo dooleel ndax nee naa la ko bàyyi sa famille yaa ngi gis ni koo xam ne mi ngi téye ay famille nañ góorgóor rek te jàppoo te nekk benn maam tëddee njaaxaane te njaaxaane sa la tëdd waaye na ko gën a yokk. audio sa dex yi ak lomotif yi ñëw. loolu man ba tey ma xam démb ba tey laa koy dégg waaye ba dégg nga sëñ Badale vidéo barke Sëriñ Babacar ak si nga ba bay lekk gisaguma audio ba nii may waxee audio gisaguma ko gisaguma audio dégg naa audio ni mu dem waaye dégguma ci dara déglu ma ci dara loolu déglu ma ci lu tax nga dee déglu non dama am liggéey bee saturé
barke Serigne Babacar Si déggooguma ko. d'accord mais tey déggoo ko mais gis nañu mu commencé di wër ci réseaux sociaux yi ndax rafetlu nga vraiment audio yooyu nga xam ne dafa tukkee même dégluwoo ko mais tey ñu ne rek rakku Mame Ndiaye Savon moo génnee ay audio pour yàq magam ndax rafetlu nga loolu. non loolu moom rafetul bu nekkee dafa am bu nekkee moom moo ko wax rafetul ma ko. loolu motif Mame Ndiaye. le motif. bàyyi ma dama bëgg a jëm le motif dégg nga ma fi le motif de. mais est-ce que tamit comme ça moom dañ ko woo pour mu ut preuve ci Mame Ndiaye est-ce que tamit mënut a génne le motif. mënut a génne le motif de ndax te nee naa la réew mi mënu fee génne dara Mame Ndiaye. man dama joo man dama essence dama mel ne ko. lu tax nga dëkk bi naka dogal li toj yëpp xañoo fi. lu tax nga tiit parce que tamit bu ñu nee vraiment utal ma ci sa mbokk nangam war ngaa mën a wëri ji peut-être bu fekkee maam dafa am le motif c'est-à-dire bu amee it maam mën naa am le motif yoo xam ne peut-être rakam ma loolu waaye loolu bu ko c'est-à-dire bu ñu ko waxee sax loolu du yoon. loolu bu ñu ko waxee sax loolu du yoon bu ñu ko waxee waru ko sax di wuti. bu fekkee dañ ko sax mu wuti ji loolu. buñ ko sasee sax waru koo nangu. buñ la fay ay milliards doo ko ci table nag indi ma ay le motif Mame Ndiaye Savon indi ma ay audio Mame Ndiaye Savon waru ko def ndax maam mbokkam la deretam la lu jàmbur ci moom. d'accord le motif Sadikh yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi ciy wax parce que ku ne xam ni góor la bu ñu nee Sadikh am na ay le motif yoo xamante ni ñu ngi koy waaj a génne gis nga sëñ Bada li mu ci wax seetaan nga laay fam ak kàddu yu mu ci wax. non man seetaanu ma live ki ngay wax ndax gisuma sax le motif barke Serigne Babacar Si gisaguma man affaire bi daf ma tuuse. non na gën a jàpp ay rakkam rek na gën a jàpp ay rakkam Mame Ndiaye waar rakkam ba mu ñëw teg ko ci wetam na xam ne nit a ko topp sës ko si miir wis pour mu wax na xëcc ay rakkam teg ko ci wetam loolu laa koy sant. mën nañ ko def arme de guerre di ko déentoon. waaw mën nañ ko def arme de guerre moo tax na xëcc rakkam teg ko ci wetam mu naqari mu téye mu neex mu téye. Sadikh lan nga koy wax ci le motif yi ñu koy tuumaal. non c'est loolu moom mënaguma ci wax da ndax amaguma ci lu ma leer amaguma ci lu ma ci leer. lan ngay wax Mame Ndiaye Savon waaye tamit yéen ñi nga xamante ni ay jigéen ngeen di dem si di ñëw di uti ji ay marchandises lépp nga taaral kër yi waaye tam jàppale jigéen. non loolu nañ gën a góorgóorlu rek yàlla baax na nit ku ne na lekk wërsëgam fu lu lekk sa wërsëg bu yàggee da ngay fat ku lu lekk sa wërsëg bu yàggee da ngay fat lu ma fanta bu war a am kenn mënu ma koo xañ lu di war a am kenn mënu ko koo xañ kon nañ defaraat jukko yi. mais bu ñu nee maam dafa sikk. bu ñu nee maam waa déggoo li ma leen wax maam bu toogee di live ay bal la bu pare du fàtte day fàtte. gars yi nag nee nañ dafa sikk te dafa yëg succès. dafa yëg succès man maam succès yëguma ko man. xam naa peut-être ñoom ñoo koy wax yëguma succès maam man. waaw ko am wane wu waaw koo wasoon noonu yàlla tereel la da ngay wane ba mu neex. alors Fanta Mboup ngir ñu tàggatoo lan ngay waajalaat parce que tabaski bi li ci des bareetul gis nañu vraiment bagage yu bees yi nga xam ne indi nga ko gis nañu lépp loo xamante ni dina soxal jigéen gis nañu tamit li nga xamante ni moom mooy décoration yu bees yi nga xam ne wàccee nga ko. dëgg la non tabaski bi bu passé maa ngi waajal yeneen yu bees rek ci liggéey bi rek. conteneur bi waraloon. ak conteneur bi waraloon coow rek. nañ xaar lépp lépp nañ ko xaar sëfa yaa ngi bikit baa ngi ne tout dere non jaruñu ñawlo nan dem ci fan yaaram bi soog rek mu sañsal leen jeex na tàkk waaye tamit dëkk bi li fi nekk kenn mënu ko wax xale yi jéeg yi nga xam ne dañuy jël seen xaalis di fa yekk coowali yaaram bi soog boobu naa ko dañ koy def koy nuyu gën a yéen ba saf rek dëkk bi yëngu bu ñu tëbëg see pare waa télé yëpp laa invité télé yëpp Mame Bassine waaye dama koy invité sama mag la àdduna amu solo waaye ne defaraale ba mu déglu benn xale boo Mame Bassine xam na laa lay sant bul déglu benn xale bi kiris ndax xale boobu dafa foo dëmm la bu la jàpp sa ginnaaw doq bi lay matt dara jigéen Mame Bassine yow yaay sunu mag da ngay def comme njole taal yorof puso bi rek di ñaw loolu laa bëgg ci yow. kontaan naa ñoo far. ñu ngi koy sant.